Olof njay neena daw ba raw ci ngoro la bok kon dawal way ndax nga raw aduna ba defay bëgg tukki wala fan lay dekki ndax virus bi warna aduna bi mam yalla balal ñu yo sant yalla sante ti sante ta yo sant yalla warna jaar sante ti sante ta yo sant yalla sante ti sante ta warna jaar yo sant yalla sante ti sante ta kon warna jaar xolal aduna bi ñepp dañu traumatisé ndax jangoro ngi gare jëm xamul lu kay safara di ñaan yalla bur bi mam yalla nañu safara mam yalla balal ñu yeggal ci ñu yeggul lu jéggal ñu mam yalla balal ñu ci barké mamadou lamine jéggal ñu yañi mom nak suñuy dundu suñuy day yepp yañi mom yalla yañi mom suñuy dundu suñuy day yañi mom yo sant yalla sante ti sante ta warna jam yo sant yalla sante ti sante ta warna jam yo sant yalla sante ti sante ta warna jambe yo sante yalla sante ti sante ta c'est le akhir zaman vivons l'islam c'est le akhir zaman vivons l'islam islam nañu yerente jam ak salam ñoyem ño bokk suñu jëm amul sax tarixa senegal njay nak xam leen ne doole yemul doxul jam nañu xex ak virus bi mo gën ñu xex ci tarixa hey c'est la akhir zaman vivons l'islam sante ti sante ta yalla jekal ñu amin yalla yalla yaram jam amin yalla yalla yaram jam be mam yalla yaram jam yalla yalla yaram jam be sant yalla sante ti sante ta warna jam yo sant yalla sante ti sante ta yo sant yalla sante ti sante ta yo sant yalla sante ti sante ta everybody say tourji il est l'akhirat yatan mardien kon ñun delu wat les gars rentrer dans ton cœur t'as plus de temps allez dépêche-toi.